sei più bugiardo di quanto pensarti. yow Yérim Seck kii na ay mbokkam jóg yàgg naa leen koo wax ngeen yaakaar ne affaire politique la na ay mbokkam jóg kii ay nagam naan si wu nee naa leen kii dañ koo mën psychologiquement physiquement boo ko gisee xam nga sénégalais nag moom bu gisee mu solo ba mel ni suppame dóor benn kosam bu baax ngeen jàpp ne tout ok du noonu. beneen bi ci topp nag ma am ñetti laaj yu ma leen bëgg a laaj avant may dem mooy bi ci njëkk mooy Adama yow da ngay génn ñëw démentir leeral wala li kii wax noonu la demee maanaam yow jaay nga ko yow sa ngor jaay nga ko ba kii da lay fay mu ne kilifa soxla la du saaga waaye soxla na ko saagaal non Adama loolu dañ la koy waxal mais loolu du dëgg foofu yegg goo fa moom loolu moom amul loolu moom maa ngi xaar nga génn boobu moom defe naa amul. beneen bi ci topp mooy Yérim nga ne Macky il pèse beaucoup maanaam ci chaîne mondiale bi fan la Macky di peese moom problème yi Sénégal di dund Macky mën na koo kaas Macky problème yi ku ko indi io sapevo che sei un bugiardo però molto evidentemente sei più bugiardo di quanto pensarti. yow Yérim Seck kii na ay mbokk wax lan ñan ñooy ñooñu. débat bi du ma naqari sax parce que xam naa ne 5% sénégalais yi sax gëmuñ li ngay wax nga naan plateau télé yëpp di wax ci lii di wax ci lële amee ma guddi bëccëg nangam danga naan Adamo di wax ci yow yow kan mooy wax ci yow kan. génneel ma benn plateau télé wala kan moo am jot ku am dara lu mu def ci dundam rek toog di wax ci yow. Yérim neexul ba neexul mais niveau bi wàcc na niveau bi wàcc na ba zéro dangay porter plainte au niveau international mooy ñi nga xam ne wax nañ nga ne ci xaw ma envoyé ria xaw ma jooni bi dañ ciy porter plainte boole ñu ci liste bi. am na ñoo xam ne buñ duggee dafa am ñu fi nekk ba pare yow boo ñu boolewul ci liste bi yow ñun baaluma la ko yow Yérim guerre dëgg day sax mondial yow noonu capito Macky Macron kese nga fi wax ban révélation nga fi indi ci émission bi démb loo fi wax lan ñan ñooy ñooñu débat bi